asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jaamu ci Stade Sport 221 ñi ko dooree ak li nga xamante ne mooy UEFA Champions League bi nga xamante ne tey jii amoon na ñaari match ci li nga xamante ne mooy huitième de finale yi tey jii Inter Milan moo doon joué ak Liverpool mu nekkoon match bu rëy boo xamante ne ñu bëree ngi ko doon xaar Liverpool nag moo fekk Inter dal di koy dóor 2-0 ci match boo xamante ni bu ñu bàyyi xel ñi di Inter de Milan ñoo gën a joué rawatina sax ci li nga xamante ne mooy seconde période bi Inter de Milan dafa joué ci kaw Liverpool waaye Liverpool dafa mujjee gagné ñaari bal ci dara benn bal bi mu ngi jógee ci kii di Roberto Firmino beneen bi nag mu ngi jógee ci ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah Roberto Firmino bii boobu mu dugal jamono yi sax moo ko may mu am lu toll ci 18 bi ci li nga xamante ne mooy UEFA Champions League tolloo ak ki nga xamante ne mooy Ronaldinho fukki bal ak juróom-ñett la mas a dugal ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions jamono yi ki nga xamante ne mooy Firmino kon daal dina koy dab voilà comme ni ñu leen ko waxee Liverpool moo dóor 2-0 ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah bi nga xamante ni moo marqué li nga xamante ni mooy seconde bi bu Liverpool bi moom nag li ñu seetlu mooy moom ak Liverpool ci wàllu Ligue des Champions kat moom toujours day wane boppam ndax juróom-ñetti jongante yi mu mujjee joué ak Liverpool ci biti daf ci marqué lu toll ci fukki bal moom kii di Mohamed Salah maanaam 8 derniers matchs yi mu joué ak Liverpool à l'extérieur ci wàllum Ligue des Champions moom kii di Salah daf ci dal di marqué lu toll ci 10 bii moom la marqué fukki bal ci juróom-ñetti jongante kii di Salah beneen match bi nga xamante ne xewoon na ci goonu tey ji mooy ñii di waa Bayern ñoo doon joué seen diggante ak ñii di Red Bull Salzburg nag moo njëkk a dugal ci match boobu ki nga xamante ni mooy Adamu moo njëkk a dugal waaye nag ki nga xamante ni mooy Kingsley Coman moo sauvé ñii di Bayern ci 90e minute booba jongante gi jeex na ba noppi kii di Kingsley Coman dal di égaliser ci jongante googu kon 1-1 la match boobu jeexee diggante Bayern ak ñii di waa Salzburg Bayern nag li ñu seetlu mooy jamono yi mel ni dafa commencé dund jafe-jafe ndax ci weekend bii ñu génn rek dégg nga ci la amoon défaite bu 10 foofu nga xamante ni mooy ci Allemagne ndax équipe boo xamante ne ni ki ren ji rek la monté ci première division bi di Bochum ñoo leen daloon di dóor ci li nga xamante mooy weekend bi tey ji daanaka mën nañoo wax ne dañu rëcc ci loxo yi ñii di waa Salzburg ñoom waa Bayern Munich voilà kon jamono yi mel na ni dañu commencé luus li nga xamante ne mooy seen forme moo tax tey ji 1-1 la jogante googu jeexee seen diggante ak Salzburg bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ci ki nga xamante ne mooy international sénégalais bi la di Kalidou Koulibaly moom nag kayiti xibaar yi ñu ngi fësal ne jamono yi ñi di waa Barcelone ñoo ko bëgg a signé ci li nga xamante ne mooy somme bi la muy transfert yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal 40 millions d'euros nag mooy li nga xamante ni maanaam ñi di Barça mën nañ ko teg ci taabal ji ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly ndax kat bu saison biy jeexee benn at képp mooy des ci li nga xamante ne mooy contrat am ndax juin 2023 ci la contrat am ak Napoli war a jeex moom Kalidou Koulibaly l'international sénégalais kon Barcelone googule amaan na bu dee dem nañu ci li nga xamante ne mooy été bii ñu dëkkmal mën nañu jot ci ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly ki nga xamante ni nag mooy Pape Gueye tey jii da doon wax ci lu benn conférence de presse boo xamante ni ñii di waa Olympique de Marseille ñu ngi ko doon amal di waajal match bi ñu war a am ci Europa League ñu ko doon laaj nag lu aju ci li nga xamante mooy suspension bi nga xamante ni ñii di FIFA teg nañ ko ci kawam xam nga dañ ko suspendre ñi nga xamante ñoo di Olympique de Marseille def seen appel looloo waral sax mu mënoon a jouer match yi desoon ci CAN bi ba fii ñuy waxee mu ngi football voilà waaye nag moom ni mu daal di xamle mu ne loolu amul dara loo xam ne def na ko ci mbiram déstabilisé wu ko moom dafa nekk koo xamante ne mentalement ku dëgër la moom kii di Pape Gueye voilà loolu la xamle te ku ne xam na ne li nga xamante ne mu ci transfert boobu balaa muy signé ak ñii di Olympique de Marseille moom li nga xamante ne mooy seen diggante ak Watford leeroon na ba noppi dégg nga taxale ko woon nañ ci jàmm ci lay soog a dem signé fale ci Olympique de Marseille waaye ñii di Watford dañoo yëngalaat dossier ngir bëgg indi jafe-jafe loolu waraloon sax ñu daan ko li nga xamante ne mooy daan yooyu ngeen doon dégg ci jamonoy CAN bi waaye daal moom Pape Gueye tey jii li mu wax ci li nga xam ne mooy conférence de presse bi mooy coow loolu yëpp moom amul dara loo xamante ni def na ko ci moom voilà moom ku dëgër la moom kii di Pape Gueye beneen international sénégalais di kii di Pape Abou Cissé moom itam tey ji mu ngi woon ci conférence de presse ci match boo xamante ni Olympiakos di clubam ñu ngi ko war a am seen digganteeg Atalanta boobu nag match bu rëy rëy la ndax ku ne xam na ne Atalanta moom équipe bu mag la foofu la ci Italie ñoom ñoo war a daje ci li nga xamante ne mooy lii di dégg nga round of 32 ci li nga xamante ne mooy lii di UEFA Europa League voilà Olympiakos ak Atalanta ñoo war a jouer ni ki suba ci li nga xamante ne mooy Europa League bi Pape Abou Cissé ci conférence de presse bi li mu xamle mooy moom dafa pare ngir joxe lépp voilà moom nee na pare na bu baax a baax sax te it pare na ngir joxe lépp te jàpp na ne résultat bu baax bi ñoom waa Olympiakos ñoo koy am niki suba ki nga xamante ne mooy Rafael Leao foofu la ca Italie moom nekk joueur AC Milan kay di xibaar dañoo fesal ne ñii di waa Atlético de Madrid dañu koo bëgg Atlético de Madrid ñoo bëgg a signé ki nga xamante ne mooy Rafael Leao ci li nga xamante ne mooy été bii ñu dëkkmal waaye nag kay di xibaar li ñu fesal mooy ñii di Milan ñoom li nga xamante ne mooy seeni pexe yëpp mooy daal di yokk li nga xamante ne mooy contrat wu portugais bi le su ko defee moo gën a des ci club boobu waaye waxi jaay ko moom waxaguñ ko Atlético nag ñoom wane nañ seen bëgg-bëgg ngir signé ndaw bi le
ñoom waa Atlético de Madrid googule sax tey jii dañoo dal di am défaite ci li nga xamante ni mooy La Liga ñoom dañ doon jouer seen diggante ak ñii di waa Levante waaye nag Levante daf leen fekk seen dëkk ñoom waa Atlético dal di leen dóor benn bal ci dara. Levante gi nga xamante ni jamono yi sax ñoo nekk ndaare ci championnat bi ndax 20e la ñu nekk ci li nga xamante ni mooy table championnat bi. Atlético de Madrid ak ñoom ñooy defending champions maanaam champion en titre ñoom jamono yi ñoom ñoo dal di daanu ci kanamu ñii di waa Levante ci seen biir dëkk. ñii di waa Barcelone nag kayiti xibaar dañoo fësal ne parewuñu ngir yokk contrat wu ki nga xamante ne mooy Sergi Roberto moom kayiti xibaar dañoo fësal ne wax nañ ko ne daal moom duñu renouveler li nga xamante ne mooy contrat am na uti club wax nañu agent mu utali club ki nga xamante ne mooy Sergi Roberto am na kayiti xibaar yi fësal ne nag foofu la ci English Premier League bi jàpp na ñu ne mën na fa dem waaye jamono yi ñuy waxee ak yéen amugul offre bu tege ci taabal ji ba jógee foofu la ci Angleterre te it ki nga xamante ne mooy Sergi Roberto parewul ngir dem fa li nga xamante ne mooy ci États-Unis wala ci championnat bu Qatar. Barcelone googu sax war a joué ci li nga xamante ne mooy Europa League bi jamono yi kayiti xibaar dañoo fësal ne seen défenseur bi nga xamante ne mooy kii di Araujo mooy Ronald Araujo moom entraîné wul ak équipe bi ni ki démb voilà wala entraîné wul ak équipe bi ni ki tey jàpp nañu ne du mën a bokk ci match bi nga xamante ni Barça war nañu ko am ni ki suba ci li nga xamante ne mooy lii di Europa League bi. ki nga xamante ne nag mooy Moussa Dembélé ak Abdoulaye Doucouré kayiti xibaar dañoo fesal ne jamono yi jege nañu lool ngir nekk dégg nga maam ay international malien xam nga ñoom ñaar ñi ñëpp kayiti xibaar fesal nañu ne Mali bëggoon nañu football leen depuis yàgg na surtout ki nga xamante ne sax mooy Abdoulaye Doucouré bii waaye nag ñoom dañoo dal doon di dégg nga maam opté fi nga xamante ne mooy France waaye kayiti xibaar fesal nañu ne de jamono yi gannaaw bi nga xamante ni ñii di Mali ñu ngi dëkk ma li nga xamante ne mooy barrage te war a jouer ci li nga xamante ni mooy qualification coupe du monde boobule amaan na Moussa Dembélé bii di attaquant bu Olympique Lyonnais ak ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Doucouré tey footballé fële ci Everton amaan na ñoom ñaar nii ñëpp dinañu jouer ak ñii di waa Mali ci barrage yooyu la jege moom am na lool jamono yi ngir ñu war a mën a jouer ak foofule ca Mali. ki nga xamante ne mooy Erling Haaland moom Pep Guardiola dafa daal di xamle ne ñii di waa Manchester City nañu def pexe ngir war ko mën a signé moom kii di Haaland xam nga kii di xibaar ay jamono ci ginnaaw ñu ngi doon xamle ne Haaland moom fi mu bëgg a dem mooy ca Espagne waaye kii nga xamante ne mooy Pep Guardiola nag bu dee bëgg na ko xam ngeen ne Haaland war na mën a dem foofu la ca Man City ndax Man City nag jamono amuñu attaquant de pointe boo xamante ne moom la ñuy coow voilà amuñu ko jamono loolu waral na ba ki nga xamante ne mooy Haaland mooy ki nga xamante ne moom la Pep Guardiola teg bët te nee na Man City nañu def seeni pexe ngir war ko mën a signé indi ko foofu la ca Etihad Stadium. ki nga xamante ne mooy Nuno Mendes di joueur Paris Saint-Germain latéral gauche bu international portugais kii di xibaar dañoo fesal ne ñi di Paris Saint-Germain dinañu def li nga xamante ni mooy seen pexe ngir war ko mën a signé xam nga dañ leen ko abaloon waaye mu àndoon nag li nga xamante ni mooy option d'achat bu toll ci 40 millions d'euros yooyu la nag moom la kii di xibaar yi fesal ne Paris Saint-Germain dinañu ko teg ci taabal ji su ko defee ñu daal di moom joueur bi la di Nuno Mendes. ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé gannaaw bi mu dugalee Real Madrid ni ki démb ba joxoon Paris Saint-Germain ndam kayiti xibaar dañoo fësal ne moom jamono yi daal dina am lu toll ci 32 bi ak 20 passes décisives ci 52 matchs yi nga xamante ni dégg nga joué na ko ci Ligue des Champions kon dañuy xool ne 52 matchs 52 bi yoo xamante ne tànkam mu ngi ci voilà yii ay bii la yu mu dugal muy 32 bi ak 20 passes décisives moom kii di Kylian Mbappé kayiti xibaar nag dañoo fësal ne ñii di waa Real Madrid jamono yi sax match bi nga xamante ne joué nañ ko ni ki démb moo nekk njëlbeen yoon boo xam ne joué nañu ko diirub juróom benn at Real Madrid joué match ba mu jeex te amul benn tir cadré di ki démb la leen dal te loolu gëjoon na leen dal depuis 2016 bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ba tey jii kayiti xibaar yi fesal nañu ne Real Madrid depuis 2010 mosuñu ñàkk ci li nga xamante ne mooy match boo xamante ne mu nga aju ci phase élimination directe ci Ligue des Champions depuis 2010 contre équipe bu France ñu ñàkk loolu mu ngi gëj a xew depuis 2010 la woon seen diggante ak Olympique Lyonnais kon fukki at ak ñaar a ngi nii Real Madrid amul benn équipe bu France boo xamante ni mos na koo dóor ci li nga xamante ni mooy phase élimination direct ci wàllum Ligue des Champions.